bi nga xamee ni Yeesu wax na loolu ba noppi mu ne taalibeem ya, xam ngeen ni ñaari fan a des ci màggalu bésu jéggi ba, te dinañu wor doomu nit ki daaj ko ci bant. booba nag sëriñ su mag sa ak njiiti xeet wa dajaloo ca kër gu réy gu sëriñ bu mag ba tudd Kayif. ñu daldi gise ba xam lu ñu mën a fexe ba jàpp Yeesu reylu ko. waaye ñu ne bu mu doon ci bisu màggal bi, ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi. bi nga xamee ni Yeesu nekkoon na dëkku Betani ci kër Simon ma gaana woon, jenn jigéen ñëw ci moom yor njaq lu ñu yette doj bu ñuy wax albaataar. njaq la def laj koloñ bu jar lu bare bari. noonu bi Yeesu toogee di lekk, jigéen ji tuur ko ci boppu Yeesu. waaye bi ko taalibe ya gisee, ñu daldi mer ne, yàq gi lu muy jariñ? maneesoon na koo jaay ci lu bari, jox xaalis bi miskin yi. Yeesu nag xam lañu wax, mu ne leen, jigéen ji defal na ma jëf ju rafet, lu tax ngeen di ko sonal? miskin yaa ngeeg yéen bis bu nekk, waaye du ngeen ma gis ba faaw. kii ci li mu tuur laj ko leen bii ci sama yaram, def na ko ngir waajal sama rob. ci dëgg maa ngi leen koy wax, fépp fu ñuy yéene xabaar bu baax bi ci àddina sépp, dinañu fa fàttali it li jigéen jii def. ca waxtu woowu kenn ci fukki taalibe ak ñaar ku tudd Yuda Iskariyo dem ci sëriñ su mag sa ne leen, lan ngeen ma mën a jox ngir ma jébbal leen Yeesu? noonu sëriñ sa daldi ko wàññeel 50 poseti stateer. li dale ca saa soosa nag Yuda di fexe jamono ju mu leen mën a jébbal Yeesu. bés bu jëkk ca màggal ga ñuy wax mburu ya amul lawiir, taalibe yi ñëw ci Yeesu ne ko, foo bëgg nu defaral la reeru màggal lu jéggi ba? Yeesu tontu leen, dem leen ca dëkk ba jëm ca diw, ngeen ne ko kilifa gi nee na, sama jamono jege na, ci sa kër laay màggal si xewu jéggi ba, man ak samay taalibe. noonu taalibe yi defar reeru jéggi ba na leen Yeesu waxe woon. bi nga xamee ne timis jot na, Yeesu toog di lekk moom ak fukki taalibe yi ak ñaar. bi ñuy lekk mu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, kenn ci yéen dina ma wor. taalibe yi am naqaru xol bu réy, ku nekk daldi ne ko, mbaa du man borom bi? Yeesu tontu leen ne, ki dugal loxoom ak man ci ndab li, kooku moo may wor. doomu nit ki mu ngi dem ni ñu ko waxe ci mbind mi, waaye ki koy wor dina torox. bañoon a juddu moo gënoon ci moom. Yuda mi ko nara wor laaj ko, mbaa du man kilifa gi? Yeesu ne ko, wax nga ko. noonu bi ñuy lekk, Yeesu jël mburu sant yàlla damm ko jox ko taalibe ya, mu ne leen, jël leen lekk, lii sama yaram la. ginnaaw loolu mu jël kaas sant yàlla jox leen ko, mu ne leen, yéen ñépp naan leen ci, ndaxte lii sama deret la ji fas kóllëre gi, te mu tuuru ngir ñu bari jot mbalug bàkkaar yi. maa ngi leen di wax, dootuma naan ginnaaw si tey ndoxum reseñ mii, ba kere may naan ak yéen ndoxum reseñ mu bees ci sama nguuru Baay. ginnaaw loolu ñuy woy yàlla ba noppi génn dem ca tundu Olivier. booba Yeesu ne leen, yéen ñépp dingeen ma dàggeeku ci guddi gii, ndaxte bind nañu,
dinaa dóor sàmm bi xari jur gi tasaaroo waaye bu ma dekkee dinaa leen jiitu ji Galile. Piyeer nag daldi jël kàddu gi naan, bu la ñépp dàggeekoo man duma la dàggeeku mukk. Yeesu ne ko, ci dëgg maa ngi la koy wax, ci guddi gii balaa ginaar a sab dinga ma weddi 3 yoon. Piyeer tontu ko, boo xamee ne sax dama war a dee ak yow duma la weddi mukk. Taalibe yépp it waxe noonu.